سار الإله سار الورى ناظرت بعين الحلب قبل لساقنا سار الهبي سرب باجي قوز همداني أيدرا بأيدر نظرت بعين الحلب قبل لساقنا ساد النبي سريب الخمدان أيدرا هو وسيلتنا هو وسيلتنا أيدرا هو رجاؤنا وسبينا بقارنينا وكان قدو الورى وكان قوس الورى وكان سمس رجال الله دياني وكان اسمه مكتوبا على الشمس حتى يراه رجال الله للرحمن قام رجال بليل ونهار ما يدحنا ذاك الولد وسبت مامينا وسبت مامينا شمس يصاد الأبي شمس يصاد الأبي شمس يصاد الأبي شمس يصاد الأبي كسبس يصاد الأبي سرخلي نيوم ماغسان الورانينا إني أحب رسول الله كوكو موي باي شيخ المخفى أيدرا موي باي شيخ المخفى أيدرا موي باي شيخ المخفى أيدرا موي باي شيخ طالبية موي باي شيخ سيداتي موي باي شيخ بنانا موي باي شيخ أدرامي موي باي شيخ أدخانا شيخنا شيخ سعد الأبي سعد الورى mooy maami seexal ma fu sëriñ ba ay dara mooy maami seex saaya ay dara mooy maami seex adaraame mooy maami papanda ay dara mooy maami seex abxaana mooy maami ma ful du saaya waaye kooku mooy maami sëriñ alwali maane njaayi ku sopp alwali maane njaay sar xaleel ñu màggal doomi yaay maane kooku Seex Mat Faadal lay baayam doomi Seex al Maxfu doomi Seex na Seex Saad bu maamam ja Seex na nee na inni uhibbu rasulallah gi Seydina Seex na Seex Saad bu nee na Seex na Seex Saad bu nee na inni uhibbu rasulallah gi Seydina حب تقاصر عنه مال والولد وليس يبلغ محسار مابته حب حوانئ لا لؤلؤ الجدد نانا أشياء إلى نفسي من ليلى وضرتها ولا تقاربه جم ولا بعد وكيف لا هو خير الخلق قاتبة أتاه رب الورى ما لم ينل أحد ننا من المعارف من نور تجلى من خرب العلي الذي يصفى به كمدو Seexna Seex Saad bu neena sama maam moo jële woon jant ba timis delloo si ko takkusaan booba jant ba sona waa Makka jaaxle nañu ndax jant bu dem timis ba mu yàgg mu dellu si waat takkusaan kenn mësu koo gis ndekete Seyduna Muhammad
moo delloo jant ba laa ilaaha illallah am na sabab dafa toog ak Seydina Aliyun ñoom ñaar di waxtaan ba yàgg njol màkk bëgg a nalaw Aliyun xol lum ko lalal amul lum ko lalal mu tàllal tànk ba yont yàlla Muhammad ngegenoo pooju Aliyun nabe ngay nalaw nabe ngay nalaw nabi mu ngay nalaw nabi ngay nalaw ba takkusaan raw na ko nabi yow booba timis a ngay jot ne Seydina Aliyun asalayta ndax julli nga mu ne ko laa lu tax julli woo mu ne ko bëgguma yàq say nalaw keroog nabi jàkkaarloog yàlla allahumma innahu kaana fi taatika wa fi taati rasulun fardun alayhi sams sama borom maa ngi lay ñaan Aliyun mi nekkul lu may ci sa diggal ak man mi di sa kamba takkusaan raw na ko yàlla ñaan naa la nga delloo jant bi mu dem takkusaan Aliyun julli yàlla xëcc jant ba mu dellu takkusaan waa Makka keroog gis nañ Makka reelaat nañu ci barki Seyduna Muhammad wa samsuruddat loo aqidat Daaru Salaam yonti yàlla Muhammad nabil Mustafa xayrul anbiya waa ana soppe yonent bi nu ko ñëpp aw nabil Mustafa xayrul ku ko wax yàlla nga gis rasulallah wayle leen ma Seyduna Muhammad wax leen Mustafa xayrul anbiya xanaa ku bëgg yonent bi nekku fi xanaa mënu leen a way yonent bi wax leen Mustafa xayrul anbiya ku gën a forne yàlla nga gis rasulallah gi nabil Mustafa xayrul anbiya way leen Mustafa xayrul anbiya sama waaji du ñi nabi te duñu moom sama waaji du ñi nabi te duñu moom giru gir ñaa ngay nalaw xayrul anbiya sunu waaji du ñi yonent bi te duñu moom giru gir ñaa ngay nalaw xayrul anbiya sunu Allah waaja du ñi men te duñu moom giru gir ñaa ngay nalaw xayrul anbiya Seydina Muhammad ya Rasulallah ya Habiballah ya asrafal wara Muhammad giru dirnya ngay nalaw Madinatu Munawwara rubbu salaata wa salaam
yeneen bi min malikil mulki salaam alayka ya da'i salaam husniyati ya sidi rumtu salata wa salam sayyidina Muhammad min malikil mulki salam alayka ya da'i salam husniyati ya sidi ya man lahu siyadatu ya man lahu bara'atu ya man lahu syafa'atu husniyati ya sidi faltamhu minni siyar sayyiduna Muhammad anta mu'inul hasanat faltamhu minni siyar sayyiduna Muhammad anta muqilul qasarat mustahihul khasanat husniyati ya sidi ya mahi ya Muhammad ya kafi ya Muhammad ya mahi ya Muhammad ya kafi ya Muhammad ya Safiya ya Muhammad husniyati ya sidi talal nala sama loxo Yonent bi talal loxo ñi ma àndal talal nala sama loxo Yonent bi talal loxo ñi ma àndal nga la jàppal ci sunu loxo yi husniyati ya sidi kay pataraan ya kalandiyaw sayyiduna Muhammad ya samaan matawalana samawiyan ya Allah Muhammad lam yuza ana ki ci gën a bëgg Rasulullah lam yuza ka fi ulaaka wa xamaayana bi la sana min ka dunu wa sanna inna ma
Sërif Alwali Maane Njaay innama maami Sërif Alwali Maane Njaay innama masalul sifaatika linaa kama masala nujumu almaaw anta misbaahu kullu fadlin fama durul ilaa alayka ladwaaw laka zaatil ulumi min aalimin hayy wa min aali aadama asmaaw lam tazal masta den diyete ka leer ne ka woote mbooloo mi nii leen lam tazal masta den diyete ka leer ne ka woote mbooloo mi nii leen lam tazal masta den diyete ka leer ne ka woote ante be mbooloo mi nii leen lam tazal fi damaa'iri kañu tuxtaara lakal umaadu wal abaa maamadat fakkati mirsil ilaa basaratna ma bikal anbiyaa ku sopp Seydina Muhammad loxo ca kaw tataba Muhammadu Rasulullah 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 tataba bikal surat asma bika aliya wa bana aliya wa bana lil wujudi minka karimun min karimil abaul kurama mooy maami Cheikh Sadbo Cheikh Sadbo la bi jox nañ la xol wax leen ku gën a fa yàlla fekk Cheikh Sadbo Cheikh Sadbo la bi jox nañ la xol